jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi kàddu gi di bàyyikoo fii ci dëkk bu sell bii di Touba yéen a ngi ci Bawal Info TV mbokk yi nag xam ngeen ne Modou Tall mooy ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam démb ci caravane bi nga xam ne Pastef département bu Mbacké doon nañu ko amal ndax bi ñuy dem ci benn commune bu tudd Daaru Nayim ci la accident am Modou Tall ñàkk ci bakkanam am ñoo xam ne am nañu ci ay gaañu gaañu Modou Tall nag tey jii jébbal nañ ko boroomam ci armeelu Bakhiya bi ay midi yooyu di jot waaye ñi nga xam ne ñooy Pastef ci commune Touba ci département Mbacké gunge nañ ko ci këram gu mujj lu daw yaram ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu mën koo seetlu ci kanamam tiis ci génnuk àdduna Modou Tall mi nag ñi nga xam ne ñoo ko miin rawatina ñi nga xam ne ñuy waa Pastef daat nañuy seede ne amoon na taxawaay bu wér sëkk ci parti bi di Pastef waaye ñi nga xam ne tamit ñoo ko miin di mbokk taalibeem daat nañuy seede tamit ne taalibe murit la woon boo xam ne bu dëggal la woon image yu baree bare tamit man koo seede kon Modou Tall moomu tey ji lañu ko jébbal boroomam ci armeel yu Bakhiya tey ji ci àllarba ji juróom benn fan ci weeru novembre atum 2022 ginnaaw loolu nag am na ñoo xam ne amoon nañ ay gaañu gaañu maanaam ñi nga xam ne ñooy blessé yi te ñu rawale woon leen ci hôpital Cheikh Ahmadou Bamba hôpital Cheikh Ahmadul Khadim blessé yooyu nag ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko nangoo ko suñu yenn naataangoo daat nañuy wax ne ñeent rek moo ci des mais ñu ci des alhamdulilah génn nañ ñeent ñi ci des nag ñetti góor la ak benn jigéen jamono ji ñoo ngi leen di faj am ci yaakaar bu baax a baax ñu jóg ci jàmm ak salaam ki nga xam ne nag mooy Modou Tall te mu génn àdduna àjjuma ji nga xam ne moom lañu dëgmal mooy bis bëccëg bi nga xam ne moom lañ ko jegleel pour fas yéene ko see ñaanal taxawaay bii nga xam ne Pastef amee nañu ko taxawaay la boo xam ne bu am solo la parti politique yépp war see roy mais même bu dul parti politique yi ndax nit su ngeen nekkee ci benn mbir ngeen ànd ci su génnee àdduna dangay ñëw nga taxawu ko nga gunge ko ba ci këram gu mujj nga ñaanal ko waaye bañ di ko fàtte ci ay ñaan waaye nit ki tamit su ngeen dee ànd su amee ay tolof-tolof wéradi wala lu man di doon da ngeen di taxaw maanaam solidarité boobu générosité boobu ci parti Pastef lañ ko gis mooy parti boo xam ne dañuy wàccee kaamil seen ñi nga xam ne ñoo àndoon te ñu wuy ji yàlla suñu boroom ndax fépp ci Sénégal da ngeen dégg ñu ne Pastef ñoo ngi wàcce kaamil ngir ñi faatu ngir nàngam wala ngeen dégg ñu ne Pastef ñoo ngi dajale ab xaalis ngir dem hôpital dafa am ku fa feebar kenn ci ñoom ñu war koo faj wala ngeen dégg ñu ne Pastef woote nañ mayam deret muy loo xam ne lu am solo la ci parti politique loolu Pastef nemmeeku nañ ko ci ñoom ñu leen ci encouragé di ci woo yeneen parti politique yi ndax ay nit dañuy jarañante mais solidarité bi nekk ci biir Pastef dafa jéggi dayo dafa extraordinaire ngay dund ñu lay jàppale nga faatu ñu wëy di la jàppale ndax Pastef ngay gis ku bokk Pastef faatu Pastef def délégation di seeti yaayi ki faatu wala bàyyi ki faatu wala ki faatu bu fi bàyyee njaboot ñuy dem di ko jàppale te loolu
dafa am solo ci àdduna. kon mbokk yi ma ngi noonu Modou Tall mi nga xam ne moo génn àdduna ci accident bi nga xam ne moo am démb ci caravane bu Pastef département Mbacké ci yoonu Daaru Naim tey jii rob nañu ko jébbal nañ ko boroomam ci armeelu Bakhiya. yéen ñi nga xam ne yéen a nekk di ma déglu jamono ji dama bëgg ci commentaire yi ngeen ñaanal Modou Tall waaye ngeen ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ñooy sunu mbokk way dawla yi, ndax ñi nga xam ne ñoo jiitu ji ñooñu dañuy soxla ay ñaan. buñ leen di leen fàtte ci ay ñaan, rawatina ñi nga xam ne dañoo am ay waajur yu jiitu ci, ndax am na ñoo xam ne àdduna bi mën na leen a fëkk wala mu jaaxal leen ba ñu fàtte seen yaay ji jiitu wala ñu fàtte seen baay ji jiitu wala seen mag ji jiitu. ñi nga xam ne seeni mbokk lañ, seen mbokki jullit wala sa yaay wala sa baay jiitu, ñooñu kenn warul di leen fàtte, dañ leen war di fàttaliku ci ay ñaan. kon mbokk yi yéen a ngi ci Bawol Info TV, ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV, waaye nag di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. mais pour nag mbir mi liggéey bi gën a yaatu gën a mucc ayib, il faut que ngeen nangu di partager, il faut ngeen nangu di aimer, ndax loo ko aimer day tax visibilité bi gën a yokk ci plateforme bi. kon mbokk yi ma ngi noonu ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV.